أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi gannaaw bañ leen nuyoo gën gi nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla moom mi dara tawul yàlla na yàlla dool di dëgëral sunu kilifa diine yi ñoo ngi siyaar nag di nuy xalifa xulafaaw yi ne ci kër kilifa diine yëpp waaw ku ci ne kane ca bopp ba ñoo ngi lay tuubal di la nuyu di ñaan yàlla mu dooleel la fi yàgg ba bépp naal goo naal bëgg di liggéeyal diine lislaam suñu borom kàttanal la di nuyu réew mi di ñaan suñu borom mi dara tawul yàlla na fi mbas miy jóge barki yonent yàlla muhammad leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV ak seen xarit seen mbokk taalibe seen soppe cuun bëgg bamba si seen émission bi ngeen xam ni mooy pencum daara nag day émission bi nga xam ni dañu jël penc bi indi ko ci biir daara ji ngir réew du baax mukk fekk daara dugg ci moo tax ñu ci ànd ak seen xarit seen soppe yéen a ko laajte yéen a ko bëgg muy Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes Serigne Djibril ñu bàyyi la nga nuyonteeg mbokki internet yi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi saydina muhammad salallahu alayhi wa sallam mbokk julli di gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci saydina muhammad salallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen baalu àq di leen ziyaar di ñaan sunu kàddu yàlla na fekk leen ci jàmm yàlla dolli seen sutura yàlla ubbi mboolem buntu wërsëg gi cuun bëgg Bamba ñoo ngi lay nuyu di wax nañu am nañu mbégte loolu jàkkaarloog yow di ñaan lépp loo xam ne wax nañu ko fi comme xam-xam yàlla mi may dégg ak topp yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw di leen wax ba léegi nii gis ngeen émission pencum daara seen émission la yéen waa penc mi mën ngeen ciy participer saa su ne tey sëñ Djibril yaakaar naa bu ñuy wax pencum daara doon na jekk ñu waxtaanee ci diine ngir sëñ Djibril bare na réew mi ñu ni réew jullit la ñu ni à 99% wala 95 kon yell na luñ fii mën a def ñu jiital ci diine léegi nag avant ñuy jiital mbir nag faaw ñu xam ko ba noppi sëñ Djibril lan mooy diine fa tabarakallahu diine boo ma ko laajee dama lay wax ni la diine mooy li nga xam ni moom la yàlla wàcce woon ci yonentam bu tedd ba muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni da ngay xam comme li ma xam ak ñi ñuy seetaan xam ni nekkul ni seydina muhammad rek moo njëkk wàcc ci yonent xam nga yàlla wàcce na 124 000 prophètes ki njëkk wàcc nit ñi xam ko muy sunu maam Adama ki mujjee wàcc te tëj yonent yëpp mu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bu ne fa tabarakallah bi ngay wàcc mission moo la taxoon ñëw ci biir 313 yooyu noonu dafa am juróom yoo xam ni fa tabarakallah bi ñuy wàcc dañoo indiwaale ay téere mu mel ni tawreet injil furqaan fa tabarakallah zabour ak alquran bi moom nga xam ne moom la seydina muhammad yor muy juróomi yonent yi mujjee ñëw fa tabarakallah boo ma laajee diine ci actuel dama naan la diine mooy diine l'islam ndax cuun xam nga ni benn diine rek moo am fii may waxee ak yow diine kese moo am amul beneen diine boo am mi ngi mel ni ngay waxtaan ak man naan ma ban kan mooy président Sénégal ma naan la Ablaye Wade ak Senghor damaa hors sujet ndax ku fi musoon nekk président tey doo président jamono ji fii ñu toll nii yàlla benn diine la reconnaître mu islam jamono ji waaw fi mu toll yeneen diine yi yàlla reconnaître ko Isa jaamu yàlla la doom astaghfirullah Isa jaamu yàlla la du doomam du doomu yàlla waaye yonent yàlla la woon yàlla yónnee na ko mu génne ci jigéen ju tedd muy soxna Mariama Bousso soxna Mariama moomu noonu fa tabarakallahu nekkoon jigéen ju tedd daan jaamu yàlla ba lekk yim daan lekk fa tabarakallahu ci yàlla daan jóge directement waaw yaayu Isa mii lekk yim daan lekk mag ñi téere yi jàngale nañu ni àjjana daan jóge directement ca yàlla daan ñëw di wàcc ci moom ndax li gënoon yéeme lekk yi ñu xam ni mu daan am jamonoy noor moom boo ñëwee ci moom jamonoy nawet nga koy fekk mu koy lekk yi nga xam ne noor lañ ko xamee woon moom nawet moom nga ñëw fekk muy lekk-lekk yooyu
lekk yi nga xam ne nawet lañ ko xamee woon muy am boo ñëwee jamonoy noor moom nga koy fekk moo lekk yooyu mu koy lekk nga xam ne tund biñ nekk yëpp ñëpp xam nañ kii li muy lekk amul kenn ku ko fi bay. kon jigéen ju tedd jooju noonu jigéen ju sell jooju noonu moo jur Aïssa ñëw indi mission mu tàmbale keroog fa tabarakallah ba ko yàlla yónnee nga xam ne da ngay jàpp ni yónni gi xam nga kañ la mooy Aïssa bi muy nekk berceau la ko yàlla yónni ndax yónni gi yaayam fa tabarakallah bi muy jaamu yàlla da ko xamal ni ko yow kat ca sell gii ni ca tedd nga gii duma seetaan beneen góor di seq ak yow man yàlla man maa la may doom directement. moo tax yàlla Aïssa amul waajur bu góor waaye loolu xarañ ne sunu borom la te yàlla gën a xarañee noonu ndax Aïssa xam nga am na ndey te amul baay waaye Adama mi nga xam ne amul ndey amul baay yàlla yàgg naa def karaama yàlla yàgg naa def fa tabarakallah di wane man yàlla nga ne ma Aïssa am na ndey am na ndey mais amul baay ma ne la Adama amul ndey amul baay waaye Hawa am na baay te amul ndey te ñëpp jàpp nañu jàng nañu xam nañu science nee na jigéen góor fa tabarakallah day jël sperme rek mu dem ci ovulation bi doom am waaye Adama ku ko fekkoon de Hawa ku ko fekkoon de kon pour wane la yàlla fa tabarakallahu mooy faalu li ma yurid mooy jalla jalaaluhu mooy azza kamaaluhu yàlla moo rëdd suuf tàllal ko mu tàll yàlla moo téye asamaan ca kaw yàlla mooy rabbul samawati wal ardi kooku lu ko neex mu def mooy borom innama amruhu iz arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kon Aïssa jaamu yàlla la bam nekkee ci berceau ndax yaayam bi mu ëmbee fa tabarakallahu te kenn xamee wu ko baay biñ mag ñi ñëwee waa gox bi daje ni ko yow nag yow kaay wax ñu kan moo jur sa doom ndar nga ñëw indil gàcce goo xam ne kenn xamul nu mel ku jur gone gii fa tabarakallahu Mariama da leen tontu ñu leen man damaa woor kon nga dégg ci woor mooy tere li ngay wàcc la nga doon def tañ baaxee xamee woon la ko mu noppi ni man tey du ma wax Aïssa wax waaw ci berceau liir bu tooy xep li leen sama yaay ji ngeen bëgg tuumaal tey du bisu tuumaal man maay avocat am jigéen ju tedd ngi ni jigéen ju sell ngi nii man Aïssa mi yàlla moo ma bind jaral la sama yaay ji ma nekk kéemaanu suñu borom mu ñëw fa tabaarakallaahu ci loo xam ne du ma am baay ma nekk nag jaamu yàlla de Aïssa leer na wax na lu leer nañ ma nekk jaamu yàlla kon du doomu yàlla déedéet wax na ko ma nekk jaamu yàlla non seulement damaa nekk jaamu yàlla waaye nekk missionnaire am mooy rasul abduhu wa rasuluhu kon foofu ngay déggee ne Aïssa fa tabaarakallaahu ci berceau lañ ko yónnee waaye ba mu nekkee ci berceau ba dugg biir suuf fa tabaarakallaahu mission am jeex na. Aïssa amul benn yoon bu mu wax ni man doomu yàlla la waxu ko fen mission am moo tax téere yi jàngale nañu Aïssa li muy lay ak yowmal xiyaam ak waa xeetam kan moo leen waxoon ne la man yàllaa ma jur cun yàlla amul doom qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolooy carte d'identité sunu borom bu nee la kan mooy yàlla neel moom kenn la jurul kenn te kenn juru ko xam nga yàlla bu doon day jur moom ku ko jur ku fexe ni yàlla moo jur diw ba pare wax ni yàlla moom kan mooy yaayam kon nga dégg ni boo nee Aïssa moom fa tabaarakallaahu ak yonenteem ak mission mi ngi continuer ba tey waaw ma ne la ki nga xam ne moo jiitu Aïssa nag ñoom Moussa ñoom Yuusufa kon ñoom est-ce que nekkul ne biñ ñëwee bi Aïssa ñëwee ñi nga xam ne ñoo jiit devancé woon Aïssa est-ce que ñoom seen mission dafa war di continuer comme Aïssa wala ñoom dañoo taxaw ba Aïssa mu continuer yaa ngi may dégg mi ngi mel ni ma ne la Macky Sall est-ce que bi Ablaye Wade ñëwee ñu ni Ablaye Wade nekkatoo président Macky Sall mooy président waaw ñun dañuy taxaw ñun Sénégal ñu ni ñun Macky Sall yow doon jiite Ablaye Wade kaay sañalu ay décret est-ce que Ablaye dana amati ndogal ci réew waaw Ablaye Wade yéen xanaa décret biir néegam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne moom la yàlla joxoon diine l'islam te Aïssa balaa muy dem dafa taxaw carrément ni leen man maa ngi dem de waaye dana am koo xam ne fa tabarakallahu dana ñëw te bu ñëwee Muhammad lay tudd ismuhu Muhammad fa tabarakallahu bu ñëwee topp leen ko kooku mooy xaatimil nabiyin kooku mooy imaamul mursalin kooku fa tabarakallahu mooy tëj yonent yi waaye nag mooy nekk seen kilifa loolu doy waar rasulullahi moom mujjee ñëw waaye mujjee ñëw mooy imaamul mursalin ñu yàlla yónni yëpp 313 prophètes yëpp fa tabarakallahu nee naa la 124000 la waaye dañ cee segg 313 yàlla day sélectionné comme nit ñi ñun nga xam ni kii fa tabarakallahu ñi dañuy pauvre ñii tane ñii am ñii koomle loolu yàlla noo lay def ñii xam tuuti ñii am xam-xam ñii nekk ay kàngam yàlla dafa am si 124000 yëpp
ay yonent lañu ay prophète lañu waaye dafa tànn 313 ñu gënal ko ñëpp ci biir 313 yooyu mu génn ci 25 mu gënal leen ñëpp ci biir 25 noonu yàlla génn ci 5 mu gënal mu tànn 5 yooyu noonu nga xam ne ñoo ko gënal xeetu rasulu yëpp ci biir 5 yooyu mu tànn ci rasulullahi bàyyi Faatumata bintu rasul maami Cheikh Ahmada Tidiane yaakaaru Cheikh Ahmadou Bamba kooku nga xam ne fa tabarakallahu góor yàlla ci Sénégal yëpp lu ñu am ñoo ngi ko amee ci cofeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku moo ñëw indil ñu diine l'islam rasulullahi waaye damay bañ émission bi gudd fa tabarakallahu ndax rasulullahi daa neex a waxtaanee xam nga wa xalqul axlaaq wal baxsu anbiyaay lu zuhri muqaddimat faala wala tanami yàlla njëkk yónni gi mu yónni yonent yi seen ak jiitu du dara et annonce la de bande annonce waaw mu ngi mel ni Macky Sall war a dem Kaolack nga gis policiers yi ñu jalonné nga gis ay motard jiitu nga gis fa tabarakallah bi jiitu ñoom ñëpp xaaruñu leen ñoom nekkul ñoom ñoo war a dem Kaolack fa tabarakallah yonent yi fi jaar yëpp loolu lañ doon def nag waaye nag diine bi ñu doon indil fa tabarakallah li waroon li tax yàlla bind jaami mooy diine l'islam li tax yàlla bind jaami dëgg mooy diine l'islam ñu des yëpp dañ doon ratisser rek di préparer terrain di ko préparer ki nga xam ni moom la yàlla yónni wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linaas ku dul yonentu yàlla Muhammad déggoo loolu dama laa yónni ci xolal monde bi yëpp nit ak jinne est-ce que xam nga yonentu yoo xam ne am na fa tabarakallah ci 124 000 prophètes yi am na ñoo xam ne Kaolack rek lañ leen daan yónni kese waaw moo leen ñor am na ñoo xam ne Louga kese am na ñoo xam ne Sénégal kese waaye duñu laal Afrique am na ñoo xam ne Afrique kese am na ñoo xam ne ñaari continent lañ la daan jox waaye rasulullahi wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan kenn génnu ci ilaa rahmatan lil alamin ba pare yónni gi mu ñëw nekk yërmande ngir xeet gi dañ kaa yónni ci ñëpp waaye mu ñëw nekk yërmande ngir xeet gi imagine loolu rasulullahi moo ñu indil diine ji nga may laaj ni muy diine l'islam cuun amul beneen diine bu am dul diine l'islam te mooy seul diine bu yàlla reconnaître macha allah diine l'islam di seul diine gi yàlla reconnaître léegi ni ñu déggee sëñ Jibril muy indil nañu avant diine l'islam lan moo amoon indil nañu nan la diine l'islam di doxee maanaam yonent bu fi mës a jaar nekke diine l'islam nga yoroon te yëgun ko tey sëñ Jibril leeral nañu ko ak Isa nga xam ni moom la ñuy wax wooy juróom la Sainte Marie nga gis Isa it tolluwaayam ci yonent waaye waxoon na it ni wa id qaala Isa ibnu Maryama ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ba aaya ba yàgg léegi kon sëñ Jibril loolu leer na ni Isa dégagé woon na ay responsabilités wax leen ni yonent bi dana ñëw léegi nag bi yonent bi ñëwee indi diine l'islam léegi diine ak saxaaba yi wala diine avant saxaaba yi diine avant saxaaba yi xam nga fa tabarakallahu rasulullahi bi ko yàlla njëkkee bi ko yàlla yónni rasulullahi dafa juddu ci jigéen yu tedd xëy na du ñu wax ci siira ndax dañuy bañ émission bi gudd mooy bi ko yàlla yónnee fa tabarakallahu ba ñuy labatal baayam di ko labatal soxna Amina mi war a nekk yaayu Seydina Muhammad la amoon ca labat ga xam nañ ko loolu émission la fa tabarakallahu ni leer gi jógee ci ndigo Abdallah demee ci Amina loolu émission la juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafa dikk farankulaay téeb baaraam ba fo moom la Seydi Hadji Malick naan yuumi sababat kon fa tabarakallahu loolu yëpp émission la waaye li ci am solo mooy rasulaay di màgg xam nga yàlla wallahi moo tax ku xamul nattu lan la mën a def ci nit xamoo ko kan mooy yàlla ku yàlla bëgg dimbal daal la teg nattu lan nga gën a métti judd woo fekk sa baay génn àdduna ñu ni 7 ans ñii ni 3 ans sa yaay génn àdduna sa maam jëla ñu la doolaal suuf de sa baay lam la daan defal sa yaay lam la daan defal man sa maam ji may taxaw tey defal la ko yàlla jël ko fi lum ci ndar dalaa bëgg dimbaleel boppam waaw budul woon ak man est-ce que xam nga yonent bu yàlla yónni wala nitu yàlla yi sax bu yàlla yónni yàlla dana fexe ni ba kenn du taxaw ni budul woon ak man ñu ciy gis yàlla kese xam ni kii ndimbal suñu borom la am waaye fa tabarakallahu yàlla yónni yontu yàlla Muhammad à l'âge de 40 ans waaye njëkk loolu yontu yàlla Muhammad daan na wéetal yàlla di ko jaamu di ko bàkk fa tabarakallahu ci yenn xeetu jaamu yàlla yi muy def nga xam ne yàllaa ko xamaloon waaye à l'âge de 40 ans yàlla ni ko yónneel moo tax yàlla nañu yàlla may personnalité yàlla nañu yàlla may dignité yàlla nañu yàlla may fit cuun imaginel nekk ci dëkk boo xam ne say baay ñoo fa nekkoon
nekk ci dëkk boo xam ne say maam ñoo fa nekkoon nekk ci dëkk boo xam ne dañ laa gis ba ñuy takk sa yaay am na ñoo xam ñoo la takkal sa yaay nekk ci dëkk boo xam ni fa tabaarakallaa ba ngay raam fekke nañu sa tëlee fekke nañu sa ñàkk fekke nañ ko ñoo la wutal sax jabar ndax bi avant yàlla di ko yónni takk na Xadija à l'âge de 25 ans ñu def 15 ans muy 40 ans yàlla soog kaa yónni rasulullahi waaye xam nga boo taxaw ne leen kaay leen paa yi gone yéen ñi si jàkka ji yéen ñi si koñ bi kaay leen yàllaa ma yónni lu ko gën a xorom amul waaye amana rasul bi ma unzila ilayhi man nangu naa li yàlla wàcce ci man est ce que xam nga kenn ku ne balaa ñu lay gëm yaa njëkk gëm sa bopp dafa moo njëkkoon gëm boppam yonent bu gëmuloon boppam du mën a mottali mission bi doo convaincre dafa njëkk gëm boppam ba pare ñu leen kaay leen yàlla nee na kat ngeen gëm ma xam nga loolu dafa naqari moo tax fa tabarakallah dama koy faral di waxtaan sama waxtaan yooyu nga xam ne su ma yéegee laa koy waxtaan dama naan la Abu Lahab bi man comprendre naa ko waaw cuun est ce que xam nga yàlla mooy dogal rek nga gëm am de kon du coobare ni déedéet neexu ko mu bañ déedéet parce que Abu Lahab boo xoolee circonstance yëpp mais mënul gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul yàlla dimbali na ko kii yéen a ko gis mu nekk nit koo xam ni ku pauvre la mu nekk nit koo xam ni ku lottu la amul ndey amul baay gisul ku ko war a mën a jàppale dëgg la mais yow kooku noonu tey da nga naan mais kii bu ko yàlla waroon yor lu tax muy rey baayam moo tax nit ñi ñàkk xam moo tax ñu naan ku na toog na am cër ci yàlla dëgg lan wax yàlla di la teg nattu mais bu ñu fàtte ni yàlla fa tabarakallah nitu yàlla mi rek la doon teg nattu xoola ku tolli yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla faqas waajuram bu góor faxas waajuram bu jigéen maamam di ko dimbali mu faxas ko waaye yàlla gën a garaaw ñu dem ba Xadija nag war ko mën a dimbali yàlla faxas gën a jële fi waat Xadija foofu nga déggee ni yàlla dafa bëgg wax ni nattu mooy karkaroo nitu yàlla yi mooy yéeguwaay yi fa tabarakallah yonent yi moo tax yàlla tegoon ku tolli Cheikh Ahmadou Bamba fa tabarakallah xoolal ni meloon nekkoon góoru yàlla nitu yàlla fa tabarakallah yàlla boole kook ay noon mu dem ca géej ga fa laa lay waxee ni la nitu yàlla ak wàllu yàlla du yónni ku tàppet dëgg la Sëriñ Tuubaa bu amoon xam-xam tamit wóolu wilaayaam waaye fit mooy tax mu mën a sànni der ci géej julli dëgg la ku amul fit mënoo yegg ca yàlla kuy maas di dengi noonu di ñëw ngay jaax noon du tuuti noon jarul ragal de non déet amul solo kon jarul moytu déet gëmal yàlla rek nekk ca noonu dana def xeetu pexe bu ne noonu dana la waxal noonu dana la sosol noonu dana la jugal waaye fa tabarakallahu boo wakiiloo ci yàlla du mën ci yow tus dëgg la ndax sëriñ Jibril da ngay xool noonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan nañu jël sax ay way ci yu ñaaw di ko jëmale ci moom waa xam nga fa tabaarakallaahu bu daan dem di jaamu ji yàlla fa tabaarakallaahu ñu daan jël ay butitu xar ay mbalit di ko sotti ci buntu këram fa tabaarakallaahu noonu daan dañ fekk yontu yàlla Muhammad di sujjóot ñu jël fa tabaarakallaahu seen tànk yu xasaw yu bon yooyu noonu di ko teg ci ndigg Seydina Muhammad wala ca doq Seydina Muhammad ba tedd ba fa tabaarakallaahu ba bëttu Seydina Muhammad bëgg tuuru kon doon yàgg naa sonal nit ngoon dana la sosal ngoon noonu dana la jiitu sa soppe yàq xolam est-ce que xam nga am na fa tabarakallahu Aboubacar dafa dëgër rek waaw bu yonte bëggee di wax dara taxaw ci penc wax ko dañu daw jiitu ci Aboubacar wala jiitu ci Omar ni ko dégg nga sa dof bi lu mu waxati nee na bis guddi dafa demoon fa tabarakallahu ca yàlla ngeen daara ñaani woon Aboubacar ni leen yéen ba leen seen wax ji kii taxaw ni ma yàllaa ko yónni man ma gëm ko waaw bu dee ma dem na ca yàlla nag man du ma ko weddi fa tabarakallahu duñ ci xuus ndax day mujj waxtaane ci dund Seydina Muhammad te l'islam lañ bëgg waxtaane waaye nit mënta waxtaane dund Seydina Muhammad te waxtaane woo l'islam nit mënta waxtaane l'islam te waxtaane woo dund Seydina Muhammad waaye fa tabarakallahu rasulullahi indil ñu diine l'islam mu nekk fa tabarakallahu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah moo ci jiitu nit mënta gëm yàlla mukk te gëmul Seydina Muhammad yi doon jullit fa tabarakallahu iqaami salaat julli waxtu juróomi fa tabarakallahu shahru ramadan woor weeru koor fa tabarakallahu natt azak itay zakat wal hajju bayti man istata ilay sabila fa tabarakallahu aji màkk bu la yàlla mayee wërsëg waaye cuun li ma la wax yëpp dag may génneel aji màkk génneel ma fa tabarakallahu natt asaka ndax yooyu mooy koy def waaye du dul lii obligatoire da nga ko war a def boo taxawee ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom fa tabarakallahu jullit nga mu des nag ban jullit nga war a def sa bopp waaw ndax dafa am ñaari xeetu jullit yu am waaw dafa am jullit par situation ak jullit par conviction jullit par situation
ak jullit par conviction mooy jullit par situation. mooy ki nga xam ne dafa judd fekk baayam di jullit mu judd fekk yaayam di jullit ñu tuddee ko Muhammad wala Abdallah wala Umar wala Alaaji Malik wala Serigne Touba moom mu nekk jullit par situation du pratique xamul dara ci diine kooku ko woowee jullit situation moo tax baay ak ndey moo tax ñu naan ko jullit entourage bi mu juddu kooku bu juddoo doon yéeféer sax yéeféer lay doon jullit par conviction nag mooy bu la Hélène juróon ak Gomis fa tabaarakallaahu nga taxaw ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mooy awla maa yajibu li njëkk war alal mukallafi ci mukallaf tasxiihu imaanihi mu waral ngëmam xam ne man miy juddi laa su ma maarifatu topp mu xam maa ca la nga xam ne yuslihu dana yownal bihi farda aynihi moom mooy kan macha allah. farda aynihi moom mooy kan naka la lan mooy atte jëmmam taarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni xam leen ma balaa ngeen may jaamu boo leen ma xamul naka ngeen may jaamoo. est-ce que kon farda aynihi joxoñu ñu dem jàngi nu ñuy jullee nu ñuy wooree. waaw xam nga boo xamee sa bopp ngay xam ne ibaada moo la fi indi nga soog a dem jàngi ji ni ñuy julleeg ni ñuy wooree xam nga ñëw na ci wax ji nekk ahkaami salaati waaye farda aynihi yow yaay kan lan mooy sa existence sur terre wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni yàlla da laa bind pour nga jaamu ko léegi yow yaay dem xool ji naka ngay jaamu joo yàlla moo tax mënoo dem ni damay jaamu ji yàlla mukk taxamoo sa bopp boo xasee ba xam sa bopp nag ni damay jaamu ji yàlla ahkaami salaat naka attay julli wa taxaarit ak laab wa siyaami ak koor xam nga wax naa la ci téere bi ma lay nettali muy lax dër yu indiwul itaay zakat indiwul xajjul bayti parce que xam na ni loolu mooy tax ngay def ko te li jiitu ci doomu aadama bi li jiitu ci jullit bi mu fexe ba ndar képp fa tabaarakallaahu yii ma la wax waaye l'islam boobu noonu yàlla yónni woon yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jëraloon rasulullahi daan guerre daan dem ay xare yu métt mu jëloon rasulullahi fa tabaarakallaahu ñu ko daan génne mu jëloon rasulullahi ñu ko daan toroxal muy guerre di xeex ba islam yegg si fii mu yegg si ñu war ko sàmm nag waaye l'islam boobu noonu Serigne Thioune moo ñu wax nañuy dundee ba ñu génnee fa tabaarakallaahu suñu biiru yaay nekk ci berceau ba ji dem keroog biir bàmmeel lu dul loolu fa tabaarakallaahu l'islam jàngal ni ñu war a sëy ak sunu soxna yi l'islam jàngal ni ñu war a dundee ci société yi l'islam wax na président de la république noo war a fa tabaarakallaahu gouverner sa réew wax na député bi noo war a taxawoo sa réew wax na avocat bi juge bi médecin bi kenn ku ne l'islam wax na la naka nga war a dundee kon fa tabaarakallaahu wax na la ni lim bañ ci yow wax na lim bëgg ci yow mooy weexal bu dara araam alay ci mukallaf alkazibu fen wal aybatu jëw wal namatu ak rambaaj wal utbu ak ñaaw jëf kon fa tabaarakallaahu l'islam boobu noonu moo ñu indil sunu dundin mooy sunu constitution mooy sunu feuille de route bi nga xam ne moom la ñuy dem di ko dund ba mën a taxaw keroog ca kanamu yàlla fa tabaarakallaahu mën a dugg àjjana ànd ak seydina muhammad lu dul loolu fa tabaarakallaahu leneen la islam boobu la ñu rasulullahi indil mooy ni ñuy dundeek sunu mbokk jullit yi fa tabaarakallaahu l'islam boobu moo ñuy xamal fa tabaarakallaahu ni ñuy doxaleek sunu soxna yi l'islam boobu moo ñuy xamal ni ñu nekkee sunu biir néegi moo tax rasulullahi dañuy jàngale ba jàngale ni muy àndeek soxnaam kon nekke sëñ Jibril l'islam yamul dong ci ay julleek woor nekke l'islam c'est plus large que li ñuy jàngal xanaa xamoo l'islam moo ñu jàngal ni ñuy flirter l'islam waaw moo ñu jàngal ni ñuy flirter waaw ak sa soxna l'islam moo la ko jàngal ba pare ni ngay seqeek moom l'islam moo la ko jàngal ni nga war a dikkeek moom l'islam moo la ko jàngal rapport sexuel bi ngay def sa soxna ak ban xeetu doom nga bëgg am sax l'islam moo la ko jàngal ak booy defee sa soxna naka ngay wàccee ci moom côté gauche ak côté droite boo bëggee doom ju góor ni ngay wàcc boo bëggee doom ju jigéen ni ngay wàccee cuur nee naa l'islam bawuñu ba keroog biir bàmmeel l'islam fa tabaarakallaahu dund doomu aadama ñëw na pour wax ko nan la ko war a dundee keroog ba mu génnee berceau ba keroog fa tabaarakallaahu muy dem biir bàmmeel kon lu dul lii leneen loo jëf am trébuché wala leneen loo jëf fa tabaarakallaahu jumte da ngaa tegul sa tànk siraatal mustaqim yàlla nañ yàlla woon dëgg te topp loo ñu ko macha allah kon d'après ni ñu déggee sëñ Jibril mooy l'islam dafa ñëw ngir defar société l'islam dafa ñëw ngir jagal suñu dund ba mel xam duñ fa dajeeg suñu borom di ruus ba léegi comme que l'islam dafa ñëw ngir société kon wax fa dëgg yàlla war nañu mën a jël l'islam nag intégré ko ci biir société comme sëñ Jibril ñoo ngi toll ci jamonoy démocratie diine ak démocratie waaw fa tabaarakallaahu xam nga bari na koy digg mu naan démocratie démocratul cuun ma wax la dama lay tekki lan mooy démocratie nga xam ko xam nga démocratie demos bi fa tabaarakallaahu moo grec la waaw mi ngi signifie peuple fa tabaarakallaahu démocratie mooy politique boo xam ni ñi gouverner ñi jiite seen gouverner gi ñuy gouverner day ànd ak
doxani ba la bëgg-bëgg peuple bi ci liberté ñëpp ñoo juddoondoo fa tabarakallah ñoo yem ay droit démocratie daa laaj égalité démocratie xamul kumba am ndey ak kumba amul bàyyi démocratie dafa laaj liberté xam nga dañ naan liberté d'exprimer ton opinion looloo gën a tuuti ci démocratie waaye ma xamal la kenn démocrate ku dul jullit le premier démocrate le plus démocrate c'est Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dul moom da ngay wax démocratie rek waaye mënoo ko rasulullahi ni ko yàlla yónnee xamal ko lu mu xamul kenn rasulullahi amul ku muy méngal ci xam-xam nitu yàlla yi ñu fiy wax sax rasulullahi moo leen nampal ci xam-xamam moo tax ñu am xam-xam daan toogal ku mel ni Omar daan toogal ku mel ni Ababacar wax leen xalaatam ñu ne ko attention de li ñu wax ni sa xalaatu bopp la wala ci yàlla la jóge ñu ne mun leen sama xalaat boobu ñun nañ ko discuter yéen rasulullahi daal di nangu discuter ak ñoom kooku démocrate loolu boo ko waxoon Macky Sall génn fi te ñu ni moom la yàlla yónni ñu ni moom la yàlla yónni te xoolal yónni gi yàlla yónni dafa garanti ay waxam maa yantiqu anil hawa ndax lan in huwa illa wahyun yuha kii du wax ci bànneexu bakkanam de man maa ko yónni rasulullah yi mën a toog wax opinion ñu ne ko li nga wax nii kaay dañ ko teg ci table bi man Omar am naa ci xalaat Ousmane am naa ci xalaat Alioune am naa ci xalaat des fois danañ dem ba xalaatu Ababacar gën a jekk fa tabarakallah ñu mujj jëfee xalaatu Ababacar kon kookoo démocrate ku dul moom démocrate oo waaye bari na ku naan démocrate yow démocrate sa digganteeg njaboot balaa état yi démocrate ba pare yow da ngay démocrate ba pare sa biir kër kon nekk démocrate du ci état déedéet ka nga gouverner dañ ne yow ki gouverner ak ki gouverner ak ki mu gouverner ñoom la war a démocrate yi war a am si seen biir muy égalité transparence liberté kon balaa ñuy wax état ba pare nañu wax ñun suñu bopp nan lañ démocrate démocrate du fen te bul fàtte ni alastu bi rabbikum xaalu ballee yàlla ba mu ne yéen man est-ce que du ma seen borom dañu ko waaw est-ce que xam nga bu ma wàccee ci kaw suuf dañ la jaamu ñu ne ko d'accord nañu waaw démocrate du faat waxtu de ku daan réewu démocratie ba pare di waat waxtu bàyyil ka ngay wax naan na démocrate tey nga démocrate ba pare démocrate fa tabarakallah du ñàkk weeru koor démocrate du am alal bañ a génne asaka mais doomu aadama li muy njëkk démocrate mooy da ngay démocrate ak sa bopp ba pare boo démocrate ba pare démocrate say njaboot démocrate ak say dëkkandoo ba pare am na ñoo xam tey boo dajee woon nag ñoom ci association rek jox leen président association mais xam nga li gën a garaaw da ngay xool benn groupe Facebook wala groupe WhatsApp da nga koy administrer rek mel ni buur groupe Facebook wala groupe WhatsApp da nga koy administrer rek mel ni buur waaye yow yaa ngi wax démocratie te yow déjà yow royaume ngay gën a kii te xam nga royaume moo gën a métti démocratie monocratie la fi jëlee mooy nga xam ne président bi day toog naan maay bum di bumi wala njiit bi day toog naan maay bum di bumbi rasulullah li ko yàlla joxoon xam nga rasulullah nekk yoroon na le pouvoir spirituel ak le pouvoir temporel waaw nekkoon na chef de guerre ba pare yore woon fa tabarakallah gouvernement bi di ko doxal waaye jiite woon gars yi fa tabarakallah ci wàllu diine waaye terewul daa démocrate woon yow tamit tolloon na foo xam ne ku mu bëggoon lor màkk lor la ko bul fàtte fatxul màkk xam nga rasulullah dañ kaa sonal biir màkk moom kenn mënta wax diine te waxoo ko kenn mënta wax fa tabarakallah dund gu jag te waxoo Seydina Muhammad mooy référence rasulullahi mooy solution bi rasulullahi moom la ñu yàlla toppaloo rasulullahi fa tabarakallah mooy sunu gindaakon bi sono loolu nañ ko biir màkk moo tax noonu yàgg na ba mu génn màkk gi nga xam ne dëkk ba la juddoo pour sauver diine l'islam dem Médine waaye keroog ba muy jógee Médine doole gi mu indi waan biir màkk fa tabarakallah bari na doona bi bari dañoo daw fatu seen biir kër mu ni jéggal naa leen démocrate dëgg day mën a pardonner kooku bu démocratul woon bari na ñu bari keroog fa tabarakallah danañ génn àdduna waaye fa tabarakallah démocratie nekk loo xam ne nag ñëpp ko war a dund waaw ki nga jiite fa tabarakallah da nga ko war a bàyyi xel ki nga jiite fa tabarakallah da nga war a di discuter ak moom ki nga jiite da nga war a di échanger ak moom ki nga jiite war a ko forcer ci dara fa tabarakallah yàlla mi ñu bind sax forcer wuñu est-ce que xam nga boo xoolee xam nga wax naa la ni la itaay zakat shahr ramadan yàlla astafurlah itaay zakat wa hajju bayt imaginel man yàlla boo fekkee man mi toog pauvre yoru ba dara mun ma da ngay génne asaka par force et te waxuma da ngay million ngay génne asaka joxaale ma condition fu ma jëm et kaay parel dem màkk tey nga xam ne gone yu bari ñoo ngi bëgg dem bitim réew mënu ñoo fexe ba dem ñu bari ñoo ngi bëgg dem Maroc mënu ñoo fexe ba dem mun la yow kaay dem màkk nga xam ne passe bi 3 millions 500 la 4 millions te yow amoo 200 000 kon l'islam dafa yombal kon ku jiite war a mën a yombal l'islam fa tabarakallah dafa laaj yonent yàlla Muhammad ne ko del diisoo ak ñi nga jiite waaye toll na bu décision jotee fa iza azamta fa tawakkal ala allah
wakiilul ci yàlla bu décision jotee diisal ak ñoom ku ne jox la xalaatam waaye booy décideel fa tabaaraka laa tawakkilu ci man yàlla. est-ce que tamit sëñ Jibril dogguma la démocratie yenn saa yi du indi tasaaroo tamit. comme nan. comme démocratie tasaaroo muy dama démocrate réewum démocrate lan ne ba tax na lu ma neex wax lu ma neex def ndax it nit ñi démocratie mooy maa tey. noonu la maa ngi koy wax barki démb fa tabaaraka laa di ko weranteel ak sama waajur bu jigéen. may waxtaan ak moom ci fa tabaaraka laa ci wàllu démocratie. xam nga nit ñi fi doon théorie ne ñëpp démocratie mu ne ma am na kuñ jàpp. waruñu ko woon tëj ndax xanaa réew mi newul ku jug wax sa soxla ma leen waaye démocratie ba yegg ci saaga ndeyu jàmbur démocratie yegg ba saaga ci bàyyi jàmbur loolu démocratie la démocratie anu teg tooñ mën nga wax li nga bëgg librement ni nga ko bëggee ak noo ko xalaatee waaye bul saaga l'islam waxoon na la bul wax ju bon l'islam waxoon na la ni la bul wax ju bon moo tax ma la ni ñuy dundee fa tabaarakallaa keroog bañ génnee suñu biir yaay bay dem biir bàmmeel islam moo ñu wax ni ñuy jógee nee na waxal li nga xalaat en toute liberté kenn aay wala ko waxal ni lii laa xalaat waaye bul saaga bul wax ju débordé kon démocratie égale yaru démocratie égale citoyenneté muy bëgg sa réew xubbul watami minal iman moo tax l'islam bawuñu nee na yow mi naan damaa bëgg sa réew yow newul bëgg sa réew tubaab yële ko imposé de yontu yàlla Muhammad waxoon nañu bëgg sa réew fa tabarakallah bokk na ci gëm yàlla nit mënta gëm yàlla mukk loolu bu nekkee sénégalais day bëgg Sénégal moom gënal ko lépp kon bari na koy dégg muy coow fa tabarakallah bu dee coow la muy coow bëgg réew moo tax mu nekk ca ndax xam ni moom fa tabarak ku gëm yàlla la ku koy mën a seedal na ko seedal akuk jullitam ku koy mën a seedal na ko seedal bëgg Seydina Muhammad ndax rasulullah wax nga jëfe dañuy jàpp ni kii wax bëgg nga ko kon démocratie fa tabaarakallaa mënuñu ko wax lu dul ñi koy dund dañ koy gëm mënuñu wax lu dul fa tabaarakallaa njiit yi ñuy jiite ñoo leen tànnal suñu bopp démocratie mënul nekk lu dul njiit yi liñ jiite ñoo leen tànnal suñu bopp démocratie fa tabaarakallaa du dara daal lu dul ay nit ànd tënku ci ay mbir yoo xam ni ay droit la ay règle la ay fa tabaarakallaahu ay égalité la waaye man tey su ma defee dara ñu tëj ma juróomi weer àlla bu defee dara ñu tëj ko 10 ans démocratie waxul loolu. léegi kon macha allah sëñ Jibril su ma déggee wax ji dafa mel ni ñun démocratie dañ ci soogay jot waaye nekk diine indil la noonu ko bu yàgg. xam nga ñun Sénégal dañoo tardé. ñun Sénégal dañoo tardé ñun réew musulman boo xam ne la dinaa 97 musulman fa tabaaraka la wala 93 musulman te alors que li fi nekk ci musulman matul 30% nañ ma baal àq nag ci wax ji. dañ ma baal àq ci wax ji ndax ñun bari na lu bari kenn war ñu coo jiitu ñun dañoo am diine l'islam doyatul ñu am ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba doyatul ñu am ku mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick doyatul ñu am ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass El Hadj Oumar Fouti Tall bari na réew yooyu dégg am nañu diine waaye amuñu mag ñooñu Serigne tubaab ba ca bureau ba ca Ndar bu démocratie amuloon kenn du ko convoqué kon tubaab démocratul Seydi Hadji Malick ni mu jëflanteeg tubaab yi ca bureau ba ca Ndar fa tabaarakallaa bu démocratie amul kenn du ko convoqué dundal sa diine li nga bëgg dund wàcc ma dund li ma bëgg dund yow yaa ni lii ngay doxalee man ñii nañ man maa leen doy man la ñu gëm waaye lu ci jar yóbbu lu ci jar convoqué bureau ba ca Ndar kon kay tubaab yi ni indil démocratie ñoom ñu ne sont pas démocrate déedéet tubaab bu sa démocrate waaw ma wax la benn mbir nga dégg ko tey te dama ni leen qui a découvert l'Amérique c'est Christophe Colomb en 1492 waaye qui a découvert le Sénégal une bonne question kan moo découvrir Sénégal Sénégal moom dafa xëy rek wàcc na cu capp ñun suñu école ñuy jàngal suñu doom yi kan moo découvrir Amérique ak ban année lañ découvrir Amérique waaye Sénégal moom nekk loo xam dañoo xëy rek yàlla wàcce ko muy Sénégal tey nañ ko wax ma ñëwati ci beneen Cheikh Ahmadou Bamba fa tabaarakallaahu boo demee ci gone yi jàng yëpp école primaire ba ci terminal dañ naa la Ahmadou Bamba est né en sangam mort en sangam Sëñ Tuubaa loolay biologie lan moo tax duñu wax duñu jàngale bureau ba ca Ndar lan moo tax duñu jàngale yoonu Mayomba bi lan moo tax duñu jàngale Mauritanie bi lan moo tax duñu jàngale résidence surveillée ba ne woon Diourbel Seydi Hadji Malick Sy moom il est né en nangam meurt en 1927 loolu histoire am Bamba duñu wax Seydi Hadji Malick duñu wax ñaata la tuubal Seydi Hadji Malick ñaata zawiya la tabax ñaata imam la fal ñaata ponkal la jàngal ma ni démocrate foofu la njëkk tàmbalee mooy ni ñuy jàngalee ñoom Jean ni ñuy jàngalee ñoom Paul ni ñuy jàngalee fa tabarakallah ñoom Jean Paul Sartre wala Jean Paul Sartre yàlla ko yàlla yërëm waaw
ñoo ngi tuub sax ci kàddu yi ndax dañ ni ku gëmul yàlla kenn du ko ñaanal yërëm waaye bu fekkoon nitu daara fa tabarakallah bu fi jàmmalte woon koo xam ne alquran a ko yar kon ñu xam ne Jean Paul Sartre fa tabarakallah du dara définir que Dieu n'existe pas wan ñu yàlla ne amul ñu wan ko ni ko yàlla am na te yàlla am gi mu am moo tax moo am moom moo amul moom amul moom Jean Paul Sartre moom moo amul waaye yàlla am na ndax ñàkk gi mu ñàkk yëg boppam moo tax yëgul ni amu yàlla boo yëgee sa bopp rek yëg amu yàlla kon moo tax ay philosophe ak fa tabarakallah yooyu yëpp jàng ko baax na waaye amul jeexital lu dul diine dafaa jiitu sinon fa tabarakallah da lay yóbbu foo xam ni bëggoo fa xam waaye li am solo te mën koo xamal mën ko jàngal nit ñi mooy démocrate mënta am mukk lu dul day basé wu ci diine ay Jean Paul Sartre rek ñi lay jàngal ñëpp dese nañoo démocrate wala ñi lay jàngal ñëpp liñ lay wax fa tabarakallah des nañ la ko gën a xam moo tax bari na ci fa tabarakallah philosophe bu ci yàlla nattu wala science fa tabarakallah nitu science scientifique bu ci yàlla nattu day mujj fa tabarakallah ba muy gëstu diine l'islam day mujj sax tuub xam ni moom nekke ni moom daa baaxoon di wax rek waaye bari na lu muy wax fa tabarakallah l'islam njëkkee na ko ba pare moo tax bari na fa tabarakallah xoolal kii waaye ki wax ni à l'échelle où l'on mesure les grands hommes quel homme fut plus grand de Mohammed philosophe la poète la te gars yi ñoo ngi koy jàng ci biir kii fa tabarakallahu mu ni natt nañu fa ñu nattee góor yàlla ya kan moo fa gën a ngande sama waa ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que xool na rasulullahi ni mu daan dundee xool na rasulullahi mission bu mu amoon xool na rasulullahi dundam jàng na rasulullahi histoire li mu nettali ci moom amul kenn ku gën a riche parcours ñun suñu héros dëgg rasulullahi la suñu royukaay dëgg rasulullahi dafa war a am programme boo xam ne siira la tudd jàngale dund Seydina Muhammad fii ci Sénégal ci école yi rasulullahi bu fekkee démocratie la bari na ku lay jàngal naan la fa tabarakallahu dundam fa tabarakallahu fii la jaar lii la wax rasulullahi moo ko gën a neexi wax fop rasulullahi moo ko gën a rafet jàngale rasulullahi moo ko gën a taaru jàngale rasulullahi moo ko gën a xamale jàngale gu am njëriñ léegi macha allah rasulullahi c'est notre héros c'est notre exemple wax fa dëgg yàlla léegi sëñ Jibril rasulullahi nekk indil nañu démocratie bu yàgg pour ñun jullit yi ñu ciy jëfandiku pour ñun jullit yi ñu mën ci sukkandiku léegi ñu ne ci réew mi nga xam ni nee nañ réew rasulullahi la mag ñi bari nañ fi bëgg nañu yonent bi jullit yi bare fi léegi réewum Sénégal ak démocratie sëñ Jibril nan la demee waaw fa tabarakallahu réew mi démocratie mosu fee am réewum Sénégal maa la ko wax jàppal loolu ah déet sëñ Jibril ñoo ngi 2020 laajal Senghor ak Mamadou Dia démocratie la Senghor ak Mamadou Dia waaw dangaa bëgg kii bëgg nga ni man damaa bëgg falu kon kii du fi am dara dama koy tëj loolu démocratie la Abdou Diouf ni mu fi def Ablaye Wade nag loolu démocratie la ah la même histoire se répète Ablaye Wade ak Idriss Seck démocratie la Macky Sall Khalifa Sall démocratie la Macky Sall Karim Wade démocratie la nañ waxtaan dëgg te yàlla tax depuis l'indépendance ba léegi démocratie mosu fee am kon ñun ci lan la ñuy dund nii ci lu kenn xamul mooy ku ñëw wax ñu lim bëgg bañ fal ko su paree mu teg ko fa tabarakallahu nekk ca la ko neex est-ce que du kon ñoom li ñu gëmloo mooy bu ñu ñëw dañuy wax ñun li ñu bëgg waaw bu ñu paree ne ñoom ci liñ bëgg waaw parce que xam nga ñun ñoo démocratul nag suñu bopp ñun ñoo démocratul suñu bopp ba pare ñun ñoo démocrate suñu diggante ak ñoom mais est-ce que xam nga population bu nekk na nga mel njiit boobu la yàlla di may population bu nekk na nga mel njiit bu mel noonu la yàlla di may Macky Sall bu ñu ko wax dara lu ñu ko wax tooñ ko waaw ñun ñoo mel ni yàlla bëgg kon mënu Macky Sall mënta mel ni ñu bëgg kon dan nu fay bor bi waaw atte bor fay waaye nag changement daa war a jot am de changement waaw changement bi may wax waxuma ay président jóge man awma problème président man awma problème président awma problème ku jiite man xam nga problème bu ma am nañuy jàngale rasulullahi ci biir école yi Cheikh Ahmadou Bamba li ñu ciy xamal dafa gàtt mër sàngam ne en sàngam mër en sàngam koo koy Cheikh Ahmadou Bamba Seydi Hadji Malick loolu la waaye nga seetaan ci télé quartier général histoire livre histoire yoo xam ne sunu maam yi sunu baay yi sunu papa yi lépp yi ñu jàng ci école yi mooy kii photo bi mooy Cheikh Omar Fouti Tall ñu dem ba 2020 ñu xamuñu ne xëy ki ñu doon wax naan mooy El Hadj Omar Fouti Tall nekk du El Hadj Omar Fouti Tall waaye ñii lu ñuy nëbb
mooy am na ñu yóbbaale ñoo ñu yomal xam ni kee mooy Cheikh Oumar. moo tax ndeysaan sama benn mbokk taale wax na ma ci lu neex ndeysaan nee na ma problème am na de ma ne ko lan mu ne ma sama maam ji bëggoon Cheikh Oumar baadu dékki dajeeg Samba Ndiaye daw langaamu ko waaye loolu lu neex la lu xorom la waaye ñaata historien ñoo fi jaar ñaata tubaab archive nationale la fa ne duñ ko géqi nit ñi xam ko archive nationale ñoom ba tey amuñu photo El Hadj Oumar Foutiyou Tall mais kon lan moo xew ci Sénégal ñun est-ce que réew mi laajul sangaat est-ce que réew mi laajul taxaw def ndëpp national waxtaanee ko. ndëpp national waaw da ko laaj te mënuñoo gouverner mukk lu dañ cee boole Cheikh Seydi Hadji Malick mënuñoo gouverner mukk lu dañ cee boole Cheikh Ahmadou Bamba mënuñoo gouverner mukk lu dañ cee boole waa kër El Hadj Oumar Foutiyou Tall mënuñoo gouverner mukk lu dañ cee boole waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax ñooñu ñoo fi doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu toog ànd waxtaanee ko xool ban Sénégal lañ bëgg am Sénégal goo xam du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. mais xalifa yi sont impliqués tamit. à combien de pourcent. xaw ma nu mu demee mais président yi jox nañu gëdd xalifa yi xaw ma. mënul ñàkk réew mi xalifa général yi nii nga nekk fi bëgg nguur joxole seen gëdd doo fanaan ci palais bi mënul ñàkk waaye ban gëdd moo am est-ce que gëdd bi niñ ko fësalee ci kaw noonu dëggu na ci biir. dëgg la tamit ndax est-ce que ñoo ngi déglu seeni xalaat. buñ ko doon déglu jàmm am ci réew mi ndax ñooñu rasulullah moo leen yaral boppam. ñooñu duñu dox lu dul fa tabaarakallaahu la fi seen maam ba woon te seen maam yi seen lépp dañ ko tegoon ci dund rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku toll ni see Seydi Hadji Malick ni man jël naa sama tànk teg ko fa tabaarakallaahu fu rasulullahi tegoon tànkam daf may gën a guddule rek waaye fa tabaarakallaahu du ma pële ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba ni man jël naa sama dund jaay ko lépp leen rek moo ma intéressé mooy nekk jàmm rasulullahi jàngal ñu ni société di dundee rasulullahi wax ñu lan mooy constitution te constitution Sénégal war nañ ko xoolaat rasulullahi fa tabaarakallaahu jàngal ñu lan mooy àq yelleef ak doomu aadama xam nga li gën a doy waar mooy dañuy sax nax réew moo xam ne nañ 98 waa 98 musulman la xam nga peccum daara kenn du ko wax te mën a wax daara ñu ni taalibe yi fi gën a sonn réew moo xam ne 98% musulman lañ ñu ni taalibe yi ñoom ñooy yelwaat di sol daal te duñ sol daal réew moo xam ne 98% musulman lañ ñu ni taalibe yi ñooy sol yëre yu tilim réew moo xam ne 98% musulman la ñu ni taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo naan sëriñ daara bi yaa may jàngal sëriñ daara bi fa tabaarakallaa bu la dóore ñu tëj ko réew moo xam ne 98% la réew moomu lañ toroxal daara réew moomu lañ toroxal ñooñu daara réew moomu nga xam ne jàngale alquran fi mu toll ni crime la fi waaw réew moomu 98% musulman te maa ngi lay wax ni la démocrate amul démocrate bu amoon danoon jël ay école tabax ko pour que bëgg jàng français jël ay daara yoo xam ne waxuñu ci dara toog ba 2020 dañuy moderniser yow mi jël sa alal bu leen fàtte am na école privée yu fi ne waxuma sax école publique état ko fi tabax waaye école privée ay nit ñoo jël seen alal tabax école privée wut seen professeur ay nit di fa jàng si waa sëriñ daara bi nga jël sa alal tabax ni ko bëgg jàng ñëw jàng école privée ni man 25000 nga may fay man la man 1000 francs nga may fay wala téeméer ñun yow amoo droit def ko dañ koy moderniser ñun ku leen sant ñu moderniser suñu daara ji ñun nañ ñu wàcc suñu daara ji daara jee defar ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba dëgg la te nag tontu am na de waaw dañ koy wax te dee de économique Sénégal bu ci doomu daara yi génne mu suux tubaab bi xam nga lu mu defar ay sàcc am na ñu jub de wallahi am na ñoo xam ne tubaab rek leen jàng rek ñu jub ñu jub ñuy wax dëgg ci ay avocat ak juge ak médecin xam naa ci ay xarit ñoo xam ne ñu jub la ñu dëgg lañu da ngay sax jaaxle bu ñu toog di waxtaan ak yow mën nañ la bañ a wax aaya waaye lu ñu wax ak yow aaya la tubaab bee leen defar école bee leen defar waaye mën nga jàpp dañoo jàng école sax waaye am nañ éducation bu jiitu ndax koo ci waxtaanal boobu waxtaan bi gënee xut da nga xam ne ndaye ma fa jaar waaye tubaab bi ay sàcc la defar waaye ku toll ni sëriñ boobu ci fu mu jaar ci daara ñaata nit ñoo génn université mën ñoo fexe ba am liggéey ñaata nit ñoo génn université dem def yi ay formation ñu la formation bi dayul de nga dem def jiwaat formation nga daj cumuler 3 diplômes mënoo am sa xëy waa léegi ñu ne nag daara ji nañ ko moderniser pour lan ñuy jàng français ñun li ñu xam ci daara ñoom xamuñu ko ci. taman li ma jaaxal mooy sëñ Jibril ñu maanaam boo génnee ci daara créer emploi da lay yomb te boo génnee ci école yow sa bopp sax da lay të ba leneen di la yomb. waa xam nga lu tax ndax daara moo lay wax ni ngay dundee xam nga daara li muy njëkk génne fa tabaarakallaa moo tax nit ñi dañoo xamul rek sëñ Cuun damay jël référence mën nañ jël référence suñu bopp mën nañ jël référence ci taalibe yu bari waaye dama bëgg li muy wax mu gën a kawe ñu xamoon lan mooy njëriñu daara Cheikh Alhaji Abdou Aziz Dabakh moom rek mooy seul xalifa général boo xam ni jaar na fi murit tijaan chrétien laayeen ñëpp d'accord ni Dabakh a baax ba ci juif yi
ba ci juif yi ñëpp d'accord nañ da baax a baax amul sikk ku xam sikku da baax sax wala ku ko jépprus nga ko wax ndax ni ko jaami bëggee daaraa ko defar. imaginel ba mu nekkee daara sëñ Haadi Touré exemple bu rëy ngi noonu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala an mi ngi daan dund ànd ak maam Sofiyatu Ñang ñu nekk biir Tiwaawan Seydi Hadji Alaaji Abdou daan def tànku neen di yalwaani luñ bëggoon ci moom kooku bàyyam daa ñàkk loolu nu mu dundee. te ñoo ngi jàkkaarloo moom mu yalwaani. waaye am na ñu dem ba ci soxna Sofiyatu wax ko ni ko yow ngay sóor ay mana sa doom ñu nekk bu métti Tiwaawan yi di yalwaan waaye lii nañ ci wax Alaaji Malick woolu Alaaji Abdou ni ko de say mbokk ñoo nañ ci wax nañu nanga lan nga bëgg mu ne ko wàcc maag Sëriñ Haadi Touré mu doxaleeg man nim yaakaar ne bu ko doxaleeg man lim soxla ci man am ko. sëriñ daara mooy xol méthode bi muy jàngalee mooy indi programme am ni man lii laa bëgg ci gone gi nii laa bëgg mu mel ko. daara dañuy dindi ceew rëy daara dañuy di ñëw ci ñàkk classe daara dañuy dindi yow ci yow ñàkk personnalité daara dañuy dindi yow ci tapet daara dañuy dindi yow ci ragal noonu daara noonu du ko jaaxal nitu daara xoqatal du ko jaaxal nitu daara ay pexe du ko jaaxal waaye nag fa tabaarakallaahu li olof Njaay di wax naan yara ba musa waw fa tabaarakallaahu dana tooy wala yaram musa tooy dana waw rasulullah jekku nañ ko ci liggéey ba tëral ko fa tabaarakallaahu rasulullah jekku nañ ko ci pexe ba mel ni ku ko atteindre ndax pexe bëggoon nañ ko rey ba mu daw génn fa tabaarakallaahu makka demmi di loolu pexe la woon kon dañ ko ndar képp ba mu xam ne dawa fi sës génn fi sës yàlla wax ni ko génnal màkk fa tabaarakallaahu ku ne dañ la jekk waaye terewul da ngay taxaw rek fas yéene jàmbaarloo nekkul ñëpp ko mën da ngay taxaw rek fas yéene xam ni fa tabaarakallaahu lu dul yàlla neen la da ngay taxaw xam ni pexe lu mu rëy fa tabaarakallaahu dëggee mujj noonu lu mu sos noonu lu mu wax lu mu dugal ci nopp soppe fa tabaarakallaahu dëgg dana ñëw génne ko waaye yàlla daa yàkkamtiwul Rasulaay ñaata at la woote 23 ans kon mënoo di xëccoo tey rek am dëgg am na loo xam ne doo mën a am réponse yi waaye fa tabaarakallaahu yàlla mooy ñëw tontul la damay faral di la wax naan la mbirum noonu li tax mu doy waar yàqkat li tax mu doy waar da ngay xool ci diggante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Aïcha xoolal Aïcha Ababacar yar ko ñu may ko Rasulaay à la dëna waa kooku lu mu xam ci lu bon ku toll ni Ababacar di sa baay ñu may la Seydina Muhammad à l'âge de 9 ans sa baay ak Seydina Muhammad xanaa xam am na koo xam ne buy fréquenté sa kër rek day yaraale say doom Rasulullah daan fréquenté kër Ababacar di fréquenté kër Seydina Muhammad ñu nekk xarit kon Aïcha fu muy xamee bon waaye ñu dem fexe ba dugal ci nopp Seydina Muhammad ni ko Aïcha mii dala doon mooy allahu akbar noonu yàgg bon ba Rasulullah yi gëm ko moo tax wax yàqkat fekk yàqagul sa xol ba nga gëm rek yàquwul yàqkat dëgg day yàq sa xol ba nga gëm ko ñu ne ko Aïcha mii dala doon mooy xoolal bu ko Rasulullah yi gëmoon rek te bàyyi ji gëmu ko woon nga xam ne yàqkat ba des na waaye Ababacar da ngaa gëm ni ko Aïcha kat man xamatuma tong ko ci biir kër gi Aïcha daw ci yaayam ni ko man de jaaxle naa xoolal ku toll ne Aïcha ku toll ne Seydina Muhammad Aïcha ñu mere ko ci biir kër gi Seydina Muhammad toog di ko seetaan ba Aïcha génn dem kër baayam Ababacar fa tabarakallahu moom tamit amul question rus na yaay ji rus na parce que seytaane jiitu na seen xel ba installé wax la mu fa bëgg installé yàgg na ci diggante te day continuer di am ci diggante waaye yàlla nañu yàlla woon dëgg te toppaloo ko waaye fa tabaarakallaahu yàlla ca xarañ tega dëgg day mujj ñëw rek Aïcha amul woon réponse moom fa tabaarakallaahu bu fekkul woon yàlla di wàcc alxuraan ba tey moo tax ma ne jamono ji kuñ fi def na Aïcha wallahi da nga tuube ku lay tontul Aïcha daa fekkoon alxuraan di wàcc yàlla wàcc alxuraan wax ne Aïcha moo am dëgg musta mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa jigéen guñ fi tuumaal fii te amoo Aïcha foo jëm góor guñ fi tuumaal fii te amoo Aïcha foo jëm as góor guñ fi yàq te amoo alquran gu wàcc setal la foo jëm kon fa tabarakallahu l'islam démocratie du dara du dund gu teey dund gu ànd ak bakkan démocratie amul ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey démocratie amul ñi ñoo jàng français université bu toll ni Cheikh Anta Diop buñ ko tabaxaloon doomu daara yi rek coow li jeex moo tax macha allah léegi xool sedd ndax université boobu ma ngay waaj a am ca Touba incha allahu taala léegi te loolu it doomu daaraa ko réalisé. gisati nga loolu dama ni la xëyal dem ci marché bi nga xool ñi nga xam ne ñoo téye seen jukki kaamil alquran ñi nga xam ne daara moo leen defar ñi nga xam ne daara leen formé fa tabarakallah nga leen tëj leen seen bunt weeru yàlla bu leen liggéey économie Sénégal daanu doomu daara li ñuy exporté doomu daara li ñuy importé fa tabarakallah bu ñu ko arrêté woon économique Sénégal daanu doomu daara li ñu employé ci nit sëriñ boobu ñaata nit la employé te xam nga dama wax sëriñ bu parce que ñëpp ko xam rek
waaye bari na ñoo xam ni mais daara ko formé. ñu ni actionnaire majorité. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mais ñooñu mais li gën a garaaw Plan Touba kan moo ko defar du doomu daara plan jumaa ji. déedéet Plan Touba yëpp mbedd yi ni nga ko tracé. waaw loolu doy na waar. du tubaab de déedéet. kon nañ waxtaane lan mooy njëriñu daara boo nee daara fa tabaaraka da nga fay jàng boo génnee doo am liggéey mais ñi génnee ci école bi ak ay diplôme ku leen wutal liggéey seen bopp yaay pare dem di ñutu di liggéey yi yaay déposé fii ñu dàq la nga déposé fii ñu la lii boo ko deful doo am liggéey nga déposé ko fii ñu la nangam nga pare ñu la sa diplôme doyal nga dem jàngiwaat ana njëriñu université ana njëriñu jàng français. léegi sëñ Jibril man li ma jaaxal mooy ñooñ di wër di déposé. bac plus 7 di jaay café ana njëriñu français bac plus 7 di jaay café. bac plus 7. doctorat en droit di siré daal mi ngi fii Sénégal kon nañ ñu bañ ñu doxal sunu daara ñoom dañoo yërëm ni ñun kon duñu am lu ñu dundee waa baax na dañu wàcc ak yàlla te Serigne Touba waxoon na ni ku yor alquran doo torox Seydi Hadji Malick alquran moo taxoon ñuy fekk ko Tiwaawan di ko siyaar Cheikh Ahmadou Bamba alquran a tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass alquran a tax nga foog ne Serigne daara yi seen jasneer yi ñuy sol nga foog ne Serigne daara yi seen sañse yi ñuy sol juróomi dërëm taalibe yi la déedéet Serigne daara bu ci dëggu yàlla booy laak Sidna Ousmane jël alalam jël fortuneem nangu la kaa jox te du ànd ak rëccu bu ci dëggu laa wax bari na daara joo xam ne juróomi dërëm taalibe yi tabaxuñ ko de àllarba yoo xam ne balaa nga ci jot di waaj a dee téeméer yoo xam ne balaa nga ci jot di waaj a dee waaye yàlla mi nga xam ni fa tabaarakallahu mooy dimbali moo la dimbal te kenn amu fi ko dul ko yàlla jox nag kon fa tabaarakallahu buñ duggee ci daara dañ ciy xóot ndax mooy sunu dund macha allah gëmuñ ñu dul alquran yaakaar ñu dul alquran dara feesu suñu bët dul alquran te li fi nekk xool nañ ko ba xam ko ba gis ko wër nañu àdduna nag lu fi waay di xam-xam nañ ko lu fi waay di ñam-ñam nañ ko dem nañ ba xam ne alquran nag moom rek moo saf xam nañu alquran rek moo neex xam nañu dara neexul lépp a lawet guu daal bi am nga xam ne mooy guu bi neex guu bi saf fa tabaarakallaahu alquran la kon yàlla nañu yàlla dolli sutura yàlla dolli ñu aar fa tabaarakallaahu te teg ñu siraatal mustaqim te fa tabaarakallaahu yàlla bëgg loo ñu alquran yàlla bëgg loo ñu alquran te insha allah rabbi combat bi du dog de li ma wax moom laay wax rek te fu ma toogati balaa ma fi jógee naa ko wax alquran ca kaw kuy xeex alquran ci suuf. waaw macha allah ba léegi sëñ Jibril ñoo ngi si sunu biir émission bi nga xam ni mbokki internetu Talibé TV ñoo ko taamu muy pencum daara sëñ Jibril léegi xam naa point bi mujj bi nii waxtaane ndax it émission bi lan mooy diine da ngay gis ni loo laal nekk diine la diine dafa riche léegi nag sëñ Jibril moo am li nga xam ne dafa am solo ci société te yaakaar naa wax fa dëgg yàlla diine mënul dem sans loolu muy jigéen ak diine loolu doy na war de. laal nga lu am solo li may wax rek mooy da ngay xam ne diine nekk di bawul dara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne moom la yàlla yónni mu indi ñu diine bi gën ci diine muy diine lislaam mu indi ñu benn diine boo xam ne moo fi nekk muy diine lislaam fa tabarakallahu rasulullahi dañoo indil jigéen fekkoon jigéen nekkoon lu gën a xeebu rasulullahi jox ko valeur jigéen waaw ku dul diine joxoo lislaam jigéen valeur su ma ñëwee da nga dégg li ma bëgg wax fekkoon jigéen nekkoon matériel objet rasulullah jox ko valeur fekkoon nga xam ne amoon doom ju jigéen bàkkaar la moo tax Umar fa tabaarakallaahu fekk nañ ko ni ko da nga amoon doom ju jigéen da nga am doom ju jigéen fa tabaarakallaahu mu daj ca grand place ba mu nekkoon jóge fa bi mu dawee dafa jël doom ji rek gas suul Umar Seydina Omar doom ju jigéen ndax jamono jooju am doom ju jigéen gàcce la sa jaam bu doon ñëw naan la am nga doom ju jigéen moom keroog day mel ni moo jur gone gi da nga ko toroxal xeetu toroxal goo wala da nga ko mbugal goo xam ni demoon na ba fonk gu ñu fonkoon góor desal gannaaw jigéen sa jaam bu ñëw ni la am nga doom ju góor da nga koy kontaan sax ba goreel ko waaye bu ne am na doom ju jigéen moom tuubi ruubi moo tax Umar comme malédiction la woon mais gàcce la woon am doom ju jigéen Umar fa tabaarakallaa moom bi mu tuubee daan toog wax naan heure bu xalaatee loolu sax
fa tabarakallah yaramam day daw. kon l'islam rek moo mën a soppi nit. xoolal néeg googu nekkoon ci moom. ñun la am nga doom nee na fa tabarakallah du fàtte mukk ba muy suul doom ja fa tabaraka poussière bi di takk ci sikkim bi nga mën a am néeg di ko suul. kooku l'islam mooy ñu la doom du jigéen mooy ndam. l'islam dañoo bëggloo jigéen jox jigéen gëddam ba nee na sëy sax bu amee doom ju jigéen njëkk cee am sëy bi barkeel na. xoolal mag ñi Sénégal ñoom ñëpp jigéen lañ taawloo. sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp jigéen lañ taawloo. xoolal l'islam fa mu teg jigéen. xoolal fa tabarakallahu Sayda Mariama jigéen la. di jaamu yàlla moo tax ku ne jigéen du am cër xamoo luy cër. ba am saar ci alquran. waaye non seulement ba yàlla wàcc ci moom yonente nga ne ma jigéen yëpp yonente sax day wàcc ci ñoom ndax fa tabarakallahu Seydina Muhammad jigéen na ko jur. yonente bu mu wàcc jigéen na ko jur waaye nu mel ni moom nga xam day jaamu yàlla ba yàlla xamal ni kii amul benn góor boo xam ni bu sell comme ni mu sellee ba mën a ànd ak moom. maanaam amul benn góor gu am cangam. bu am canam sell gu sell ba mën a ànd ak moom. kon nekk am na jigéen gu góor amul cangam. aka bari. moo tax fa tabarakallahu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ca jàngaleem bu rëy ma mu ne am na xeetu jabar yoo xam ne wërsëg taxul nga am ko yàlla moo lay bëgg rek yàlla moo lay baaxee rek may la ko. dafa ne jigéen ju bon la wax pour wax ne la jigéen lu mu yées daa am valeur ci l'islam. mu ne jigéen ju bon booy takk loo ci def boo ko moyeen 2 milliards jar na ko waaye ñu ne ko bu baax bi nag mu ne baax bi kenn amul njëkkam wërsëgu yàlla la rek kon jigéen bu bon sax l'islam da ko jox valeur. mais est-ce que kon nga xam nga seen jëbel nii jigéen moom 70% ci diine l'islam. moom 99,9% ci diine l'islam waaw. islam lépp xoolal li fa tabaraka lu yontu yàlla Muhammad wax al ummu madrasatu nday mooy université jigéen daal mooy école. fa tabarakallahu alquran wàcc ni muslimin muslimaat saalihin saalihaat xaanitiin xaanitaat muminin muminaat. kon nga dégg ñu ni parité ñun buñ koy wax dañoo tardé 625 parité amoon na ba tey. 625 waaw rasulullah ba muy woote ba tey ba ñu ni 2020 wala 2010 ñu naan ñu soog a wax parité yàgg na fee am te mosu fee jóg mukk. waaye naka lan mooy parité est-ce que jigéen dafa war a ñëw jël ni mag góor ñoo tolloo déedéet dafa am foo xam ne góor a raw jigéen waaye dafa am foo xam ne jigéen a raw góor waaye dafa am foo xam ne ñoom ñaar dañ faa tolloo. maanaam loolu it faaw mu leer fan la góor rawee jigéen ak fan la jigéen rawee góor ak fi mu tolloo. fa tabarakallahu jigéen fi mu rawee fi góor rawee góor fi góor rawee jigéen mooy buñ demee ba ni imaam jot na kaay taxaw ñu jiite ñu ni jigéen kat yow mënoo jiite lan moo tax l'islam dafa am loo xam ni préparation bu mu ko préparé sa jigéen ñu seen bëgg gi ñu bëgg Seydina Muhammad nii jigéen rek ñoo war a jaamu yàlla. imagine jigéen ju mel ne ko neex waxtu julli jot mu dem ca kanam sëgg ay góor topp ca ginnaawam ndaw julli gu jaxasoo. islam ni la kaay sa yaram dafa tedd yow waroo féete sa bopp di exposer sa bopp ñëpp di la gis. l'islam mu ni yow jigéen li tax ma ne la bul doon imaam góor kaay doon imaam da ngay gis règle. ana imaam ñun imaam kat juróom benn fan yi ñëwul ndax day gis règle am sa sutura googu noonu ma la umbaloon sa sutura googu noonu nga xam ne sag googu nga xam ne ma la bëggaloon fa tabaarakallaahu damay bañ chaque weer mu sàggeeku. ñu toog jàkka yëpp ñu ni jigéen ñi fa daan jiite kenn jiitewul weer bi lu tax semaine bii da ñëwuñu ndax lan dañuy gis seen règle islam ni la kaay toog. kon bu jiite ci wàllu ibaada jotee góor moo fay raw jigéen fa tabaarakallaahu waaye dafa am foo xam ni jigéen fa tabaarakallaahu moo fa raw góor bu jur waliyu jotee bu jur président de la république jotee bu jur yonent jotee. kon góor jurul président jigéen jur président. ah góor la est-ce que xam nga waliyu yàlla xam nga président sax ma ñëw lu suufee la ci par rapport ak waliyu yàlla yi. déedéet président moom fii la yem. waliyu yàlla yi balaa ñu ñëw kër suuf balaa ñu ñëw wàcc suuf dañuy xool ban jigéen na leen war a jur. te duñu xool góor gi déedéet bàyyi bu ne mën nga jur ku la neex bàyyi moom juróom dépendé wul ci loolu
ci jabar ji muy am la jabar ji muy am la góor mën a di mandi di tox di def lu ko neex waaye am jigéen ju sell yàlla wàcc ci borom cër di lay wan ni ci jur walliwu góor amu ci solo Seyda Mariama kon foofu noonu fa tabarakallahu jigéen bu jur nit ku baax jotee jigéen moo faraw góor ba pare nag biiru jigéen yàlla def ko atelier am xoolal di yàlla di fa yeble boo ëmbee di réparer ruux gi di ñëw doom yi di ñëw muy def deret suux ba juddu jot liggéey ñëw yàlla nga xam dafa fonk secret googu noonu mu def ko ci biir jigéen foofu jigéen dafa raw góor waaye mu am foo xam ne ñoom ñaar ñoo fa tolloo mooy bu jaamu yàlla jotee nag la ñu atteel ku jigéen ki jigéen ni mu war a mën a def ba yegg am benn garaat ca yàlla góor noonu la war a mën a def ba am benn garaat ca yàlla wallah ak bari waliyu cër la rek waaw waliyu cër la rek yaay jaamu yàlla dënmal sunu borom xeex ci yoonu yàlla yi bëtt kiiraay yi ba yàlla takka la garab kon jigéen bépp cër bu nit di am ci diine jigéen mën na ko am waaye nag buñ toogee nag ba tey ñu ni parité ñëw na dañ leen di nax gis nga lislaam fonk gi mu fonkoon jigéen ak fekkoon ñu njëkk ña fañ tegoon jigéen nga xam ne yow bi boo nekkoon góor sa baay am doom sa astafurlah sa baay génn àdduna da ngay doon sa jabaru baay al iyaazu billah jigéen nga xam dafa bokkoon ci lu ñuy miraas matériel daanul doon waaye dañ koy dond lislaam ñëw ñu la yow da ngay dond loolu laa la wax lislaam ñëw fa tabarakallahu génnewaat jigéen indiwaat ko feneen muy yow mi nga xam ne fa tabarakallahu nee nañu jigéen mooy fa tabarakallahu mooy matériel ndax lislaam dafa fekkoon jigéen ñu naan ko matériel nga waaw mu ne adduniya mataaxun waaye xayru mataaxun zawjatu saalih mu ne adduna yëpp matériel la waaye matériel bi gën ci matériel yi mooy jigéen ju baax kon doomu aadama lu muy mën a fàggu na fàggu jabar ju baax kon lislaam ñàkkul fa tabaarakallaahu teg jigéen place am waaye nag ñu ni jigéen war naa liggéey ca bureau ba jigéen war naa liggéey ca commerce ba jigéen war naa jaay jigéen war naa doon directeur société jigéen war naa doon magistrat wala jigéen war naa doon sage-femme liggéey lislaam ne leen bu koy neex mën a nekk lislaam dàq ko de waaye li gën ci jigéen mooy mu toog biir néegu sëyam ndax ku ñu jox université ka ni la yaay kay ku ñu waxoon ne yaay directeur université Cheikh Anta Diop bii waaye lu naa damay jaay ji marché lu ci sa yoon waaye boo mënee di jaay ji marché boo leet université bi du sooxe fa tabaarakallaahu te mel ni lislaam bëgg mooy fa tabaarakallaahu sa yaram bi xanaa xam nga bu njëkk góor ñi fa tabaarakallaahu bu ñu gisoon pooju jigéen fa tabaarakallaahu dañ toog juróom-ñaari fan tegu seen biir néegi di fecc jumbax awut amul woon kolop top amul woon doon yi amul woon jàngale day leer ma ngi dañ daan wodd fa tabaarakallaahu mu sóoru kolo ba mu yem fii nga xam ne seen baaraam seen loxo yi rek nga daan gis ak seen kanam yi fa tabaaraka waaw ñooñu xam nga dafa am loo xam ne xas la fii waaye tagg la ca yàlla ñu mel ne ñun daara yi di ñun doomu daara ñu lañ teg seer di ñu lañ teg dofi te bu ñu jëflanteeg ñoom ñu xam ne ñu ñooy nante yi ndax ñun daaraa ñu yor alxuraan moo ñu wax ni ñu dundee kon li ngay dégg foofu noonu fa tabaarakallaahu jigéen rek la yàlla teral jigéen bu ko yàlla teral woon lu toll ni lislaam jigéen na ci njëkk gëm lu toll ni lislaam jigéen na ci njëkk génn bakkanam jigéen la ci njëkk rey kon fa tabaarakallaahu parité bari na ku la koy wax dalaa bëgg nax gis nga bari na kuy wootee parité xeex lislaam ma ko tax a jóg ndax dafa xool lislaam fa mu valoriser jigéen fa mu teg jigéen yëpp mu ne ko kaay dañu def naa gis nga lislaam bi bu ñu ko bëggee attaqué nañ fexe ba jigéen ñi sooxi ndax xam nañu nee naa la liste jigéen ñi lislaam 99,99% yëpp dafa jox lig jigéen valeur amul fenn fu lislaam desee jigéen gannaaw ñu naxee ñu ne kaay leen nag comme que la ko lislaam waxoon ñoom ñi jigéen ñi fàtte nañ ko kaay ñu indi parité égalité te parité nee naa la bu nekkee égalité ñu nax jigéen ñi lu ñu am dara amu ko ku mel ni fa tabarakallahu soxna jaara 33 ans nga wàcc fi ku mel ni Cheikhul Khadim
ku mel ni soxna Rakoy Njaay nga mel ni wàcc fi ku mel ni Serigne Babacar Sy soxna maa faa du wele sax Seydi Hadji Malick sax xëy na da ngay wax Serigne Babacar Sy rek doy na nga xam ni taxaw ni man Babacar Sy rus naa de bàkkaar ndax li tax ma utiliser soxna Rakoy Njaay sax ndar la fa tabaaraka ñun ndar lañ waaye dafa am lu am solo ca can la mooy dafa jël ci canam jox ko Seex Seydi Hadji Malick Sy moom soxna Roqaya Njaay ngir mën a am ko mel ne sëñ Babacar Sy jigéen yàgg naa jaayante Khadija jël na alalam yëpp nekkoon ku gënoon riche mag jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen yàgg naa jaayante jigéen yàgg naa jël can jox ko borom këram loolu du tey la am du démb la am yàgg na di am kon li may wax rek mooy jigéen nañu xam seen bopp xam ni muuraay rek mooy seen kaaraange ndax jigéen fa tabarakallahu dafa nekk objet bu cher jigéen dafa nekk lu yàlla fonk jigéen dafa nekk moo gën or moo gën jama yàlla nag mu ni man comme que man jigéen dama kaa jox lépp def ko mu nekk jama man yàlla du ma seetaan di ko exposé luy exposé mooy du ma ko seetaan muy sol lu gàtt du ma fexe ba yaramam bi nga xam ne richesse la fa tabarakallahu du ma ko seetaan muy nekk ci biti dama naan ko muurul ba nga xam ne li ma def ci yow fa tabarakallahu kenn du ko gis dul daa joxe can xam nga su ma gënee ñëw sax ca aadama dafa xëy rek yàlla indil ko xawaa moo tax góor mënul dem lu dul jigéen góor gu taxaw ni la man maay góor fëggal sa dën ni ko man maay jigéen ndax bu doon yàlla soxla na aadama kese du bind xawaa wàcc ko ci àjjana mën na bàyyi aadama dafa ñombe yam fay def ci àjjana mu soog ko wàcce soog indi xawaa waaye xam na ne àjjana moo mënta neex lu dul jigéen am na àjjana moo mënta neex dund sax mënta am sens lu dul jigéen am na ci dund gi jigéen li mën kenn mënu ko boo xoolee weeru koor rek sunu soxna yi nga xam ne kenn du ñoom booleeg woor yow nga xam ne bu 10 heures jotee nga laxti kaaf doo mënti dara nga woor 17 heures la ñu gën a actif di daw ba 19 heures demi ñu taajala ndog buñ paree ñoo ngi ci reer buñ paree ñoo ngi ci xëdd ga yow nga nekk fa rek ca kaamil alxuraan boo ci paree rek fa tabaarakallaa da ngay sonn kon jigéen li ko yàlla mayu ko kenn fa tabaarakallaahu kon maa ngi wax jigéen ñi nañu dund parité waaye nañu xam ni ñoo raw góor ñi waaw xam nga nag ñu yaakaar ni ñoo yilif kër yeeg waaw déedéet xam nga nag gën a foor ak gën a tedd du benn déedéet góor a gën a foor mais jigéen a gën a tedd góor foor ak supérieur du benn góor moo gën a foor mais jigéen a gën a tedd borom xam-xam yépp ñoo ngi may dégg xam naa ne moom fa tabaarakallaahu dana poser question waaye fa tabaarakallaahu dawuñu loolu damay faral di wax naan waxtaan dana toll foo xam ne li may bëgg mooy ñu teg ñaari borom xam-xam ku nekk indi sa version te fa tabaarakallaahu xam naa pencum dara dina yegg foofu ndax damay faral di wax naan li muy laajatul toog wax rek jug dem déedéet waaw dafa laaj confrontation ci xam-xam waaye buñ paree nag mu bañ a nekk xuloo bu tasaaroo ndax nañu xam ni wuteeg borom xam-xam yi yërmande la ngir xeet yi saxaaba yi daan nañu wute ci xam-xam toog xeex xuloo coow waaye fa tabaarakallaahu kenn ku ne ca ña leen àndaloon saxaaba yi ku ne xool kala neex nga ànd ak moom teg ci xam-xam teg ci dëgg ak ci yar mu bañ a jur benn polémique waaye da nga naan kii moo aay kii mooy sama oustaz kii du sama oustaz waaye bari na lu ñuy waxtaane ci télé yeeg rajo yi lislaam jàngale na ko bu yàgg te foofu danañ fa ñëw kon fa tabaarakallaahu xam naa ni wax dëgg yàlla dañuy xam ne dara du jigéen rek dañuy xam ne li yàlla bind lépp fa tabaarakallaahu jox na ci cër jigéen boo xam ni keneen mënu ko cee jox cër waaye jigéen xam boppam xam ni combat bu ne jigéen mën na ko mëne waaye combat bi gën a xeebu jigéen di ko mëne mooy parité ndax lislaam yëkkati na ko foo xam ni yëkkati ku amu fa lislaam aj na ko foo xam ni nit yeggee su fa lislaam jox na ko cër joo xam ni beneen mbindeef mënu ko fa jox ndax képp ku la mën a jox cër dana am lu la deseel waaw rasulullah rek moo la mën a jox cër nga xam ne du am condition bari na ku naa la parité am na lu mu soxla ci yow fa tabaarakallaahu loolu mooy mbir mi kon yàlla nañu yàlla doole sutura ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah seen émission pencum daara d'après li Serigne Djibril wax rek da nga ciy déggee ni yenn saa yi jigéen ñi day mel na seen téléphone dañuy gën a fonk sax que seen yaram bopp day gis koo xam ne jël protège yu cher sàmmee ka téléphone am waaye bàyyi yaramam gépp ci biti doo yenn saa yi doo sax mën a comprendre waaye yàlla na sam borom defal nu li mu bëgg ci ñun yàlla nañ ko mel kon sëñ Djibril seen émission pencum daara dañ lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj
fa tabaarakallaahu di wax ni yàlla nañu yàlla dooli sutura yàlla doolu ñu aar doolu ñu sàmm yàlla wan ñu dëgg te toppaloo ñu ko yàlla wan ñu neen te moytuloo ñu ko yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim yàlla aar askanu seydina muhammad yàlla aar jullit ñi yàlla aar borom alquran yàlla aar ñu daara fa tabaarakallaahu di wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu macha allah nii lay demee saa su ne seen émission pencum daara di ngeen ci ànd ak bés bu set seen xarit seen mbokki taalibe Cuun Bëgg Bamba ak nag seen soppe bopp bii nga xam ni mooy Serigne Djibril Niang le marabout des grands hommes yéen a ko bëgg waaye moom it moo leen taamu seen émission pencum daara nag dana am talaata gu jot à partir de 18h kar leen ko sur Talibé TV Carrefour diine ji waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu